Bonsoir, chers internautes. Assalamu alaikum, mbokk yi xarit yi. Ñuy am bekté ak contenté di jano ak yeen di wax na tay ñu ngi fi ci département Bouru Fisk, ñu gën ko xam ci Tengue Guedj, hein, de ko mam Kumba Lamb Ndoye, mais plus particulièrement ci quartier bu ñuy wax Koloban Guy Mourid. OK, relancer watal, war na gën am impact. Aja. Action yi da. Bonsoir, chers internautes. Assalamu alaikum, mbokk yi xarit yi. Ñu ngi am bekté ak contenté di jano ak yeen. Ñu leen di wax nak tay ñu ngi fi ci goxu mam Kumba Lamb Ndoye di Tengue Guedj. Nous gën ko xam ci Rue Fisk, mais plus particulièrement ci quartier bu ñu wax Koloban Guy Mourid, di quartier bo xamantene nak ci tarikh ya gëna représenter lu am solo fi ci Tengue Guedj, di quartier bu yag lool. Te suma ne Guy Mourid nak xel yu bari dinañ daj ci mën nañu lim ñu bari ci ay kilifa yo xamne dañu fi nek, waye mën nañ ci quand on parle d'artiste aussi mën nañ ci jukki ñen ño xamantene parce que ñep xam nañ ne Guy Mourid yag na am ay ndanan. Guy Mourid aussi ay artiste yag nañ fe judo ay artiste yag nañ fe taxaw di imposer wu ci art yeb, que ce soit dans la musique y compris aussi le théâtre ak yenen art yeb. Donc tay nak ñu ñew fi wax deug yalla suñu ben frère suñu xarit ku am taxaway ci Sénégal fu mëni ko xamné kenn doot ko présenter comme ni makay wowe l'incontournable Baye Tiafta moy célébrer son anniversaire tay. Waye li ci particulier moy anniversaire bi dafa am kum ko jaglel moy kilifa gu mak go xamanteni ni tay kenn doot ko présenter ci Sénégal kenn doot ko présenter sax je peux dire ci adina bi vu lu mi représenter ak limu def sur le plan artistique moy Habibou Diop ñu gën ko xam ci baye li ah jombul nañu bari yegg nañ ne sax jamono yi yaramam dafa xaw soutanté donc ñukay ñaanal yalla di profiter occasion ci plateau bi nga xamanteni ni mën na wax ne mom lañ ko dédié plateau bi nga xamanteni ni tay anniversaire Baye Tiafta la mune suma neexone def ko ay festivité suma neexone def ko lenen mais vu situation gor gui fimu tollu ta am fo xam fo xamne aussi fété won na len fa donc mune je préfère ma organiser lu melni dajale nit ñi ñu waxtaan ci mom jëf yim fi def taxaway bi mu am ci dëkk bi ak li nga xamne def nako sur le plan artistique ak sur le ak comme sur le plan humain aussi donc lolu mo sabab tay ñu def plateau spécial bi muy anniversaire Baye Tiafta ñu jaglel ko Habibou Diop bayili diko ci rendre hommage di wax ne nak Tengue Guedj ñep xamnañ ne ville culturelle la ah loolu lañu wax donte nak gaay yi comme ni ñi waxe jappale bi nak sur le plan culturel dess na sama gaay dama koy wax à chaque fois tay sen doom yi nga xamanteni ñu ngi def culture nek fi ci Tengue Guedj fu ñu dem ci Sénégal ñaari loxo lañ leen di jox fu ñu dem ci Sénégal ils sont au devant de la scène mais à Rue Fisk limay wax j'ai l'habitude de le dire dañuy sul ndanan nañu moytu loolu suñu doom waruñu tok ba ñuy jariñ ñeneen suñu doom waruñu tok ba ñeneen di leen bëggé donc dafa wara tambalé ci ñun gëm suñu bop gëm suñu ndaw dolel leen ba ëlëk aussi ñom sa buñu amé taxaway seen xel dem ci fi nga xamné fi lañ ci sanno muy Tengue Guedj ndax ñom ñëpp Rue Fisk lañuy représenter da fuñu dem ci aduna bi Rue Fisk lañuy représenter donc encore une fois nos autorités bay leen xel bu baax ci acteurs culturels yi nga xamné dañu nekk fi ci Tengue Guedj di fi yéwo di gor gorlu matin midi soir ñu décarcasser di jël seen moyens mu néw mu bari di def ay production di organiser ay événements di organiser ay festival rien que pour bégal leen bégal seen njabot kon au retour bay leen leen xel ndax ñom luñu am délo nañ ko Tengue Guedj kon tay Tengue Guedj dessel na leen dar ayca donc may wax ne nak bari na tay télévision yo xamné aussi ñew nañ ci bes bi mën na ci citer ku ci melni Bari Bagage TV bi nga xamanteni ni sunu jeune frère Moussa moko yor ak ay natangom di ci def liguey bu am solo depuis des années ba commencé am ben taxaway ñukay ñaanal yalla structure bi yokku ba toll li structure yu mag yeb donc amna ñeneen ñu wax aussi Proxy TV suñu frère ñom aussi gis ngeen leen commencé nañ am taxaway bu baaxa baaxa baax donc ci Sénégal bari na ño xamanteni ni ci TNTV yeneen leen di suivre mu nekk ño xamanteni aussi ñu mata baye xel lañ parce que ma ngi suivre seen programme te yeen aussi yeen ngi suivre seen programme te ñu ngi def lu ama am solo kon ñu baye leen xel ñomit di leen ñaanal yalla aussi lañu sentu ak lañu mbebet suñu borom defal leen ko am nañ fi aussi suñu benen jeune frère bu ñu wax BMIC ah te suñu frère Pape Kara Seye bi nga xamné kenn d'autre ko présenter le grand technicien ah le grand cadreur le grand réalisateur comme on dit ah donc mom aussi mu créer structure fi au niveau de Rue Fisk and ci ay jeune frère am ay rakam que ce soit ñu goor ak ñu jigen di liguey ñu ci upp nak mëna je peux dire ñom ñep sax di ay Rue Fisk quoi danaka structure yi ma fi lim ñu ci upp donc Rue Fisk lañ nek ñi ci département bi lañu nek donc lool aussi makoy wax que ngeen xamné ndaw ñi ñu ngi goor goorlu ñu ngi jog ak seen moyens de bord di créer seen structure mëna exister que ce soit dans l'audiovisuel que ce soit dans le cinéma y compris le théâtre voilà donc waxtan bi nak tay
ni la nara demé dinañ fi dalal ay gam manam ku ci melni baye tiafta mi nga xamanteni ni tay moy borom bes bi mom xamna mom buñ ko amé ci plateau bi gëmu né dé té nañ ko baye mu jog té xamna namon ngeen ko dañu joggé ci confinement activité yu bare arrêté won tay yalla dimbali ñu lolou yépp levé nañ ko tay ba tay acteur culturel yi mën nañu déllu seen activité salle du spectacle yi tiji nañ ko donc mën nañ continuer suñu activité suñu tournage aussi mën nañ continuer diko def donc on aura Baye Tiafka tout à l'heure fi ci plateau bi on aura aussi son frère Sega hein donc mom aussi dina fi ñew légui du yag hein Moussa Bari Bagage aussi ndiot na né xamna di ngeen ko fi am momit hein donc papa Sambo aussi a di le sénégalo mauritanien comme on dit di nañ ko fi am ci kanam hein di nañ ko am aussi sama xarit ben bar ñen ñi nan ko batterie faible parce que tout à l'heure ma nan ko ben bar mënuma dama gëna sonn kon batterie faible donc tout à l'heure di nañ fi am ben bar alias batterie faible mako ci yok voilà donc tout juste rek xamna dañi daldi démarré mbir mi ma bëgg ngeen xamné li ni ni ngeen dégg mu yëngu ni ma tek ni li gato la waaw jarul nak seen xel di ci nek mais mën ngeen xol xam mën ngeen rêver mais juste pour vous dire que du ngeen ci lek mais ngeen pour ngeen bañ ci connecter seen xel mais ngeen xamné rek li may fëgg ni gato mo ci nek bu ngeen xolé lu yanji la ma bëgg mu leer nak damay bañ nit woñu wala nit wo tiafta nan kon sama xaaliss ñi sponsorisé wuñ de dañu bax rek ñun dañu bax rek mais ñi mom joxé guñ fi dara xeyna buñu sétané plateau bi suñu prochain plateau yi nga xamné yeneen plateau yi nga xamné dinañ ko am xeyna dañu réagir ñeu japp ci gaay jappalé gaay ci sen job parce que aussi gaay ñi ngi fessel seeni mbir waaw dafa fekk né rek mënuñu ko baña consommer ndax tay anniversaire la aussi malgré luñu mënta wax bon fête la pour commencer nak damay dalal kuñu wax Abbas bu féké yaang may dégg waaw ñu duggalol ma Abbas bismillah waaw koku doomu ndey tiafta la waaw gis nga sam waji yow xaaral dalal ak jam assalamu alaykum jambar ji chéri sa way sañ sañ de wa gis nga def ni rek lepp ci bis bi bi mom bu yaxo ma la ko ñak bu yaxo lo way de waxen na xam nga non grawul baal bu émission bi jexé après mo yu baal ko wa xétu ñaan la xam nga gaay buñ la bëgge ñaan na bu yaxo ma la ko ñaan na xamne lu yaxo kenn du ko maye Abbas nuyu na la ma ngi lay fay sidi ma ngi lay fay di nuyo nak xama di nuyu senegal gi yep di wax comme ni ngi ko waxe na comme li fi jotona jaar mi mbass mi jugge na fi dañi comme sax mu ngi fi batay ni gaay di wax mais ñi ngi ñaan dal mu jugge fi carrément ñun nak sant nañ geureum nañ parce que moñu téé won xama téré won ñoo def suñu bari mais nak comme que légui libéré nañ ñu alhamdoulillah benen bi nak moy tay mom dama contane bo sax mënu mo wax so dégué ni may waxé nga xamanteni wax ji sax mu ngi ciang ndax contane ndax olof day faral di wax bis bu nek day tollok borom manam bis du tout borom lay tollo nit ki nu mu toll non la bisam di toll ki xewla nak tay dadi kenn ci man di kuma jégué di sama xar di sama doomu nday di sama seddo yakarna foko gis ma fuñ ma gis ko kon nak di joxe nuyo bi rek après ñu ñew ci waaw jajeuf koku moy Abbas ñu gën ko xam ci Sega nek mo jeune frère nek xalé bu yaru xalé bu bëgg limi def waaw xalé bu nit ñi naw aussi xalé bu joxe cër bu am respect ci nit waye aussi xalé bu gëm bopam gëm limi def donc je pense que Diom ak Tiafta comme nim koy waxe ñom ñaar nim tu alterne talata la comme ni ngi waxe bes doxul sen digeunte comme ni ngi waxe mburok saw lañ comme que terme bobu dafa xew ñom ñaar donc mën nañu wone mburok saw lañ idi maki lañu waaw te ñom aussi vraiment mom aussi muy def lu am solo donc tay je pense que bu tewé ci bes bu melni du bet ken exception bi kay dama japp ne mo nekkon ñu ne Tiafta mu ngi anniversaire Abbas ne ko ci wétam Abbas sa digeunte ak Tiafka lan la exactement bon xamna nak sama digeunte ak Tiafka suma togon sax di wax man na ni fi lañu fanana dama ci joxe ay misal yi ndaw rek Tiafka dafa nek nit ko xamanteni yakarna biñu nek di and bobu ay ñu ndaw la ña bari won nañ ñuy dem xam nga ba ñepp dem baye ñu man ak mom ñu nek ci di japp ba tay yalla def li mu def kon yakarna sama digeunte ak mom lu yag la ñu nek nak comme ni nga ko waxe sank mang mom altiné la ak talata bis doxul ci digënté bi ndax lu yendu ci mom fanan ci man lu yendu ci man fanan ci mom ta yaaka naan lolu andu bu deug moko meuna mu nek nit ko xamanteni suma ko gisul man
daf may manké comme mom ni mako waxe suma la gisul dang may manké ba taxna meun na ni sa lélé momay yé ci sama lal mom lélé man mako yé ci lalam comme limay wax ar moñu bolé ar biñu def ni waye mënuñu ñu taxal ci aduna ndax liñu teunk fim nek ni dafa romb sa ar biñu def ndax tay fami lañ tay bo meun na ni deret bi daw ci mom moy daw ci mana bi daw ci man moy daw ci mom parce que dem na ba mbokk gi sax dafa dugg dafa dem ba liñ nane ar bu defarul du yaax tay nak defar na lu beuri ba nga xamanteni ma tiaf ko ben lan dama am nak lu lo xamanteni mënuma ko bañu wax ci plateau bi tiaf ko bima yalla maye dombu goor yalla dafa maye dombu goor ñu dem war ko tuddi ñu and man mom ak gaay ñu dem manika ñu dem ba ci tuddi mo woko manika ñu waxtaan quoi waxtaan suñu biir yoy ba paré mu woowat ma ci biti ma mom ñu taxaw mënuma xamna li nga bëgg def manika lan mënu xamna dama bëgg tuddé xalé bi dama bëgg tuddé waye amna cër bu gëna bu gëna mag bu nekk sama digënté ak yaw manika lan moy lolu mënuma da nga am sa ben mag bu goor bu nekk seen kër moy seen taw kër ouge manika mënuma ni te bok légui amna ben âge bo xamni amugul jabar amugul dom te comme moy seen taw kër tuddé ko xalé bi man ma xaar deng te ya turwo mom moko momone xam affaire bi jëlé ma kaw mu nek après affaire bo xamni dama tok mu def ma sok quoi man non man nak nit lay andal quoi nit lay andal parce que nit moy fekk li wolof di wax nan xarit dafa jafé trop xarit surtout nak ci jamono bi ñu nek yakana nit dina la rétane nit dina la may xalissam nit dina la nangam fekk au fond djajeuf content nañ sa se voix que né xol lay waxé et je pense que lool aussi kenn du ko natable kenn du ko mime aussi sen digënté complicité bi man bu ngeen jouer parfois damay xol damay rétane parce que des fois ma gis sax ngeen jouer bam yag muñ parce que waaw ça prouve que né ñi au-delà de li ñuy def amna leneen lu yeen lé lo xamné lu fort la té li nga wax aussi daf koy firndel donc dinañ gëna xoss ci waxtaan bi damay dalal aussi benen danan waxna len ko tay donc tay mom bul sonu anniversaire bi ni lay demé damay dalal sama xarit bi ma don togn sank nankal sénégalo mauritanien ah muy papa sam ah pap koku aussi di suñu frère ah di suñu xarit di suñu genn wal ah pap ñambé bu féké yang may dégg dugalal len ma ñambé waaw kay ah ñambé ngok ah say bi nga son bi bu yakko mal ko ñaan ah mais amou ben problème ouya xomal ko jott ala ayja waaw sa wa na nga def sa way ngi de sega sa way de la la dajalel tay ci plateau mais non la tay rafel borom mauritanie mais yeen ñaar numu demé non ma len di nuyu ki mo dem mauritanie ki ni waji bi mi dem mauritanie mom kessé and ken gungé ko bi mi ñew fi da ko taxaw rek bi mi dem mom kessé la bi mi ñew man nañ ay 7 personnes yo ya way de yoy nonu andal na fi dal ay 7 personnes non ay da doon ñew ci yoon bi ci auto bi jëlale yeneen client non ño xamni mom mo leen mom mauritanie la leen jëndé mom jëmmam ji mom mo leen mom manam mom mo dem ba mauritanie lim liggéey mo investir ka ci ay nit jënday nit andi leen fi ayca manam jabar ak ay doom ah ok ah mais lool amna solo comme jabar ak ay doom la lool ma sha Allah soxna mom mën nañ ko amé fu nek papa sam may lay cher bu baax baax di la nuyu ngi lay dool ziar sidi kunta di la nuyu bu baax baax ginnaw bu ñu santé yalla jëddi ci yenente bi di sant suñu ñaari wajur tay content na trop ginaaw biñu téwé fi ba yalla def ñu féké ko mënon na gëna yaatu mais li fi jaar muy mbass mi mo tax mu démé ni ñi santat yalla bu baax nak ba nga xamé ni bës bi suñu papa lañ ko duddé muy bayili mo tax ñu def ni def jampul bi xaw ko fatali ko tuti ni la daan sanccé waaw ni la daan sanccé xam nga xaw ko déllu wat suñu xel ñëwaat ci mom ndax bégal nañu bu baaxa baaxa baax mënu ñu ko fay li ñu koy défal ni ñun wa tëngëj ba nga déggé ni fébar na lan nga yëk non barina ndax mom ak sama ben nijaay ñu rand muy cheikh mbay ñep xam nañu defna ki dafa teud même pas 1 mois ki ci dess jël muy and bu rafet ñom ñaar ma xamanté ak ay doom momit bu baax muy babdu ñep diko laaj babbi mais yalla nak moy dogal feek yaangi dundu yalla mi lay tek ay dong te gem nan ko gem la bayili mais ñun wa teñge ñoko dessel suñu waxante deug sidi kunta dañu dessel bayili ci lu bari nak te ar dafa doon lo xamanteni ni dafa war di boole chaque jour sidi ñun ñi ñep yag nañ muy yaw di ségué mi tok ba ci bay tiaf ko ay ñom ablaye dien lañu wante deug muy and bu rafet dara musta ñaaw du ñak nak bëñ ak la maña nek né dañ du ñakit yenn yi am ci
mais lepp day rafetat dañuy xulo ñi ngi ni ségg duma bam fen bay tiaf ko mom mi ngi may dégg duma bam fen ku dey ak sa bammel lay taxaw ba ci as ndjay mi fi newul ba ci ñom serif ñom ñep man xam nañ ma kep kuma ci waxal dama ñew wax la limam bëgg wax buñu paré na après ñu nekkat ci jamm yalla loolu lañu bolé ba tay ñu and ci loolu and ci ñi nekk fi dañu jëwante wala non non amul loolu bu daaw bi dafa fekkon ma fièvre ñu def ñom ñep ak tu rafet bo ma ngi tedd sonu trop ma ngi entrer cambarni gis nga nit buñ né bay fatlikou demb rek tay dina mëna rafet ñom ñi ñofu and ñew fekk ma sama kër ma tedd sama kawlal bi ñewé ñu kii mo yëkkit seen xaaliss def ci man ma ngi ak tu rafet kon bi yalla défé bama jugaat ñu at fekkat ko man mi war na mëna fatlikou loolu ndax daaw fi lañ ko defon ci garage bi mëdu bi muy lu neex lu yaatu sidi bay jaf ko ak Abbas mi xeyna man limay feñ ci seen bir bari wut mais yalla bu len setané mukk bolé Abbas yak bay tiaf ko lepp lu manti don lama len don wax la len di waxat duma ñom xam nañ ma mo mi ngi ni duma len jëw ci kenn ci dara lu ci manti am li la len di wax li ngeen di andé bu len kenn bolé kep ku mëna dem baxna mais yeen ñaar fek yeen ngi and maam luma gënal mi ngi ni ci neegam dama kay wax bay tiaf ko mi deg dama kay wax té sid lool mo fi né ñom ñaar du légui da fay yag sidou kunte ñuy répéter yag na sidou kon lu melni xam nga ko bu baax yow mi jaar nañ say loxo dañ wax deug kon tay lolu buñ démé tay bañ man ko am suñu xel yalla defit comme li nga wadon toñi légui ma dem Mauritanie non séga mu xamala ben affaire Mauritanie bo fierté la mais Mauritanie tay ji xam lu bon bon ñu wol ni la sa way de dess na fa wal nangam ngi ci yene lu xor mais bu yalla défé bama démé ñew indi la soxna ba nga man ko téyé tay di ci ndamu do sante yalla mais buma ci kañu non non xartu di non xamna ni wasir kunta ci loolu lañ yag mais dafa doon lo xamanteni sidi mbay yalla neen yalla defal jamm yalla neen yalla defal jamm xeyna suñu gisee bu bari wut suñu leen bari wut teet ñi ngi wax wa tengej nañ gëna taxaw suñu xalé yi fi nek sidi taga ay ndaan lañ ci bitti non sidi nañ waxante deug gis nga buñu sété ñun wa tengej suñu ponkal ñu wara japp jappale wuñu buñu soxla nak dinañ soxla ci ben affaire mais tay buñ bay tiaf ko budé dé def dara war nañ ci ñom feñal seen loxo budé bay ili tay xawma nak yalla rek mo tax xawma ñing koy def mais ñun ñepp waron nañ tay ji ak lu mënti doon comme ni bay tiaf ko xom nu ko expliquer amna fam war nañ ko diko envoyer diko dimbali tay ji waron nañ ko mëna taxaw ba lolu nek suñu xel ñun ta amna mag ñu fi ne war ko def te ñoñu mag fuf upp ñu ay moyen nañ wax deug sidi su fekk lu amul néma amul lu wër ngey wax kay lu am la muy kenen ak kenen suñu maire yi fi ne yépp liggéey luñ dara tay ji suñ papa teud tay ñu naan ñun xalé ñoy taxaw tay diko defal li ñom war nañ am gatché gogou ñun wa tengil ñoo ram fulu suñu bop buñu jëndé sandis ak tisset ñun luñ mën ta am suñu ñi nekk suñu ar yi muy bay tiaf ko mi ñom ñi ñom lañ am te ëlëk ñoo doon magi ëlëk xalé tay mo yor réew ëlëk lañ wax n'est-ce pas mais yeen yeen ñi wan yoon yi dëgg la mais muy suñu guuy mourid muy suñu kolban muy suñu lepp suñu ere suñ soxla seen affaire ñew commencé djégé ci koñ bi ñuy nit ñi té buñ koy yékk seen vérot romu ñu suñ amé suñ mag mu tedd duñ ko mëna jappalé ba ci ñëpp dëgg la sidi nañ xolaat li ñu wax bu baax xol li ñi defit bu baax suñ mag ñu jappalé wuñ ñu gis nga dëgg bu waxé té li day dem motax ma wax ko man jammi juuf man ma garanti lool du am kenn ku ñu jappalé ci lenn luñu am ñun ñoko défal suñu bop du lenn nak ku dégg lu xam non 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 tay ji buñ démé bañ nan baye ili ak lim def ci aduna ak lim ñu defal ñun waxu aduna la la wax de mais ñun wa tingé ñoo ci wara jitu deug la ñun wa tingé suñu mag ñi ñoo ci waron jitu diko jappalé kaw ba suuf xol ci lu mi manké mais dara tay ji buñ démé ba nan nangam lañ ko dimbali fi nañ ko dimbali nangam lolu ñun sa gatch xeyna du ñun xalé lañ mën nañ def lolu mais ci ñoo buñ xolé li gatch la ci lu wër gatch la dinañ ci délu ci machallah kok moy ñambé wa ñun ñu nan kon pap sam donc dégg ngeen limu wax cri de cœur la comme niñ ko waxé joyu xol la teyit limu wax kenn munu ci téggi dara deug kessé la wax té aussi deug du wessu ay nopp teyit comme nim ko waxé Habibou Diop ñu gën ko xam ci bayyi li dafa def lu bare ci réew mi waye ñun ñi nga xamné ay doomu téngéj lañ waaw ñu ci bari tay suñu pratiquer métier bi ci mom lañu xol parce que ko gis aussi amna influence parce que tiafta bo xolé mu solo sax da nga nan Habib mo solo so xolé théâtre bayi lu ñëk yi nga xol mu solo nga xol tiafta ni mi solo da ngay xamné c'est forcé c'est à dire nit mëno pratiquer ben métier
am ñu la fi jitu te du am ñu la influencer forcément day am il faut mu am fenn fu mu fenn ci yow soit ci façon bi ngay jouer wala ci ni ngay solo wala ci ni ngay jëfé wala ci en tout cas dina am fu mu fenn te lolu gis nañ ko ci donc tay su jëm joju togué né day rendre hommage bayam pour ne pas dire mamam donc lolu dañ koy rafetlu waaw lolu mom luñuy saluer le diko encourager xel bi mu am amna ñuko mag jitu ko fi te waron ko am mais donc mom il est très jeune xol len ko nonu jégewul sax pas xalé bu ndaw la mais métier bi mo comme niñ ko waxé tayar dafa mystique nit day solo des fois ba buñ né la ki âge bi la am donc man lér na mané dina dajé nit ñu né ki tiaftalo duko gëm parce que tellement nim koy xolé su solo accoutrement maquillé wu ba tok buñ né la ki mo nek ni da nga nan non lool nak moy magie wu tayar lool nak mo len di wone les hommes de culture mais nit ñi def tayar duñ ay nitu tiaxan parce que ben comme ni ma ko waxe c'est des nit plus dañu mën li ñepp mën ba paré mën ni ñun ni lu nit ñi mënul li nit ñi mën yépp artiste mën nañ ko ba paré mën leneen lu nit ñi mënul donc lool mo leen watalé nit ñi loolo tax neeku ñoy nit ordinaire parce que li société bi mën lepp mën nañ ko ba paré ñu mën leneen lu ngeen mënul loolu mo tax ngeen leen di sétane souvent ba faté ni ñom ci yeen lañ bokku wala ci yeen lañ joggé donc lool c'est très important nit ku mel nonu nak je pense que dañ ko wara hormal dañ ko wara sargal dañ ko wara jappalé dañ ko wara taxaw artiste yi yalwaanu ñu kenn ñaanu ñu kenn waxu ñu kenn mu jox leen dépenses ñu yobbu seen kër mais li ñuy demander moy des subventions ay appui suñu déposer seen projet ñu jappalé seen projet pas ñu jox leen dépenses seen kër parce que amul kenn ko xamanteni tay mëna la assurer dépenses ta amul ben artiste bu yaakar dépenses ci kenn mais quand on dit nangam c'est à du lu ñuy ñaan mais ñepp xamni ni culture compétence transférée la donc artiste yi dañu am tier ci mairie artiste yi dañu am tier conseil départemental donc structure yoyu nañuy baye xel ta xamne artiste yi ñaanuñu mais sen tier lañuy laaj pour nit ñi baña def amalgame nan non artiste yi dañu mëna saraxu dañ non du tout ce qu'on demande moy li nga xamne suñu momel la suñu akla ak suñu yellef ñu delo ñuko parce que aussi budget ñepp xamnañ ne genre nat la dañ nan li santé la jëm li éducation la jëm li art et culture la jëm li sport la jëm mais rare li jëm culture dem fa ñu ci ëpp li jëm culture lañuy jël diko politiquer wala ñukoy duggal ci lenen donc lool aussi nañ ci baye xel que ni acteur culturel parce que gatché la suñu gissé acteur culturel yu bari fi ay structure yu nek fenen ñoleen di jappalé dañu am événement ay maire yu yenen dëkk di len taxaw kon suñu maire dëkk yi aussi nañ ci jëk suñu kilifa dëkk yi nañ ci jëk suñu autorité dëkk yi nañ ci jëk donc lool mom je tenais vraiment à ce que mo yok ko ci di wax ne nak en gaay hein nañu décompresser wu donc tay anniversaire la c'est vrai lool lu mën ta won ñak la ma nga ñak sega mën ngeen non nan de waye mo xam sponsor yi joxe wuñ fi deureum de mën ngeen non nan nak non lool demé ba ngeen nan laaj xaaliss nan leen rek lool xam nañ ko kunta lool xam nañ ah waaw mën ngeen na jël nan wala nanon ngeen kunta waaw bismillah leneen li am moy comme li nga waxon rek legui ba jaf ko suma bëggon nak mu ñëw ci plateau bi ñu gën ko mëna yaatal dina ñëw non na ñëw ni man xam na damay jog légui damay genn mo ah waaw non damay xam nga sama plateau bi aussi dafa xaw xat ah acca waaw donc gaay yi voilà donc comme wax ak mom ben est-ce que duñ ko dougalé joyeux anniversaire ben yoon comme ça mu waaw mu xala ah sama gaay waaw mais damay wo ben bar mu dougalal ma tiafta ah damay wo ben bar mu dougalal ma moy tandax waaw ki mo tax wali dem ci ben concert ñu ne ko ben bar ñew na jour ba wali jewu bu ñewé limi ñëk laaj moy ndax ben bar ñew na waaw loolu ñuko sédé bari na man ñaari problème la am quoi sa yo duggu goor am indal da nga indalé problème un cigare la fuma duggu xej waaw kan mu ni waaw gis ngeen ko ñi ma taaj fi ñom nak c'est des refus quoi xamna ni ñu bari ñu ngi leen de kenn dekk ci Dakar kenn dekkul fenen li gaari wax gudi rufisk fu ñu mënta dem ñoo ngi ni ak seeni sac ñi reportage ñu demoon ñi benn bar ma ngi lay nuyu di la ciar waaw ñi ngi lay fay grand sidi di jaajeufalat gi sama gaay mu fekk ci plateau bi grand bi taxaw xamel bi taxaw ko deme nonu mais peut-être bon d'après limu expliquer rek amna touti retour quoi voilà Abbas sama doomu nday di doomu nday tiafta di doomu nday Moussa ñi ngi leen di bëgg baax baax di contane ci suñu téwaay ci plateau bi ndax temps bi xatna liggéey bi bari na mais sante yalla rek ndax loolu yëpp yéen ñu ci tete ba ñu yegg si fa tey vraiment buñ demee ba di xat ci ay mbir mu jaral ñu bàyyi lépp luñ jàppoon ñëwal ko ndax wax dëgg neex yàlla rek
mom moñu ko ji té muy def affaire bu exceptionnel aussi hein franchement bu ko nexone tay ji amna ay mbokk amna ay xarit amna ay dekkendo waye théâtre la sargal tay ndax ku toll ni baye abibou di sunu mam ñun di sunu baye ñun ndaysan baye fi def fi lu jegi dayo ci art sénégal manam lepp rafet bañ koy sétane ci gor gor lu la won ñun ñep mom lañu féké wa ko fi sétane leneen nit dañ ko tégat dong waye ñun sunu génération ci gor gor lu lañ ko fék kon sante nañ yalla bu baax bañ démé ba génération bi di dem ba tay ji mom mi mu tollu ci digënté nek ci tawat dañ koy ñaanal yalla na yalla fëgg bopam sunu ndariñ ci théâtre yalla nako féké barki sayidina mohammed ñun ñep sunu yéene tay moy li ciafta def amana da ci jitu gaay rek té yoon wu rafet la lu rafet mom nit da koy ray barki sayidina mohammed ciafta li nga def billahi wallahi tallahi ñun dañ koy ray parce que gis nañ fi façon bu né waye bi ñu ko li nga def jëfi ciofel la té jëfi ciofel la yalla gëna nam ci doomu adama ke limu la digël kon li nga def ren ji dewen bokay def yalla nako fekk mu fekke ko tal ko katan geek mën gi né ci mom bëgguma compresser gaay ngeen bal ma machallah mëna bëggu ñoo compresser comme niñ ko waxé waaw mbékté kessé la waaw donc dañuy baye ben bar man nanalé limonade laal laal sa sobonop laal sa sobonop ayta tafta ban way la ko wara wayal sax pour mu ñew na ñew dal non na ñew rek boku duggal rek ya dake faria ya dake fuma yena di la waxtane do fa ñawé ya dake faria ya dake fuma yena di la waxtane do fa ñawé lay lay la la ni ya dake faria ya dake waxi mak bu di tontu lolu ñawna tafta yalla tay basang la tay basang la tay basang bilay ma sa ben la jor ya nu jappale ya dake faria ya dake fumay gis nga sama baat bu de gis may waji fidi dama nan ni boy waji fidi dama nan ni gam nan yow ben baat resout sa ay ben baat li kay du tiaber way abas li tiami nek la de waaw saway c'est la gis nga l'histoire de Tiendra say da way bañu may ko tiabi nek ndaysan billahi je pense que lune gis nañ ko fi tiabi auto gis nañ ko fi ay terrain gis nañ ko fi mais kuñu way bañ may tiabi nek li c'est la première fois l'histoire le mujjë ñëpp ci nek kemen tiabi da mujjë mer loolu ma xawa jaax ah attention kon ñaar légui la te ñaar saway ko présent problème bi koku nako du yoon lolu mom doyna war di ah lolu ma jax dina ñew ci bonus bi tout à l'heure donc mbokk ya xarit yi donc comme niñ ko waxe ñu dal di jekala toga yi di wax ne comme nima ko waxe won tout à l'heure tay ñu ngi fi ci tengej di goxu mam kumba lam ndoy ah ñu fi daja dalal legi suñu ben ndanan ki nga xamne tay mo waral bes bi muy borom le 5 avril ah di baye tiafta waaw di suñu frère di suñu xarit di suñu rak ah di suñu fans di suñu genn wal ñu bëgg ko lool nak waaw mu sori lol ci ñun donc ñu am bekté wax deug yalla tay fierté la mok abbas ak ñom ben bar ñom ñi ñep ay fierté lañ ci ñun suma togué di leen sétane des fois ñom ñep damay suivre sen page facebook yi muy gis ñuy job xam nga ay ben bar ma ngi leen di gis ñuy liggéey lu am solo ñomit ñom moussa waaw damay bekk damay sama xel day dal dama nan suma nexé teud nelaw waaw dama leen di ñaanal yalla jox leen teranga ba kuma neex fëgg na heure buma neex jël ci yow lama neex waaw fofu lañu tollu fu melni luma soxla sank mbay dama nako waccal jëndal ma crédit sañuma sax xalaat na ma indi xaaliss dama nako waccal outal ma li dama nan kan li la soxla duma lijeenti lolou ñeug nan la tollu day dem indi ko jox mako donc lolou mbekté la lolou cër la waye sante yalla bañ ko mëne am ci yeen parce que dañoo japp ni jinañ leen ko mais sidi nga bal ma yow mais yow yañu jangal outil am indi tengej nañu waxante deug quoi budé deug mo neex yalla su la gam bobu non ci yow lañ ko roté parce que yow ya daan dem ñu lay gis ngay lijeenti di dugg ci ay yeuf te lo bëgg mu défal lako loko sante mu def ko lu muy def tagu la lu muy waja def yëgal la cër mu ta wésu lool donc loolu aussi nek lu ñuy bék trop mbay ah contane nañu dé bék nañu lool ci yow sax di la dalal aussi ci plateau spécial bi nga xamné ce beau anniversaire la ah muy le 5 avril tay 2021 ñu lay ñaanal yalla suñu borom bay la may la wër may la gudd fan fekke ak tal waaw yalla laq la fu yaq yegul lepp lo ragal yalla boko gis sa besu anniversaire bi yalla nang ko fete ay téméré at ak lu top yalla bayina fi ñun ñepp ñu fekke kenn bañu wuté mbay nuy na la
waaw sidi ma ngi lay fay di la gërëm bu baax parce que yow kenn nga ci ñun loolu buñ ci togon di waxtaan sax ay amana tay émission bi mën nañ ko tënk ci yow mais dañ lay sante rek di la gërëm parce que cër bi ak colère gi ba légui dañu ndax souvent ya ngi ci ñun di ñu lijeenti ci lu ñu nekk boy ci loolu leen def ni li wak li je me rappelle chaque jour dama koy waxtane moy dañu daan dajé ci benn bërepp bo xamni dañ la fa invité ñun ñu ñew wara presté nga ñew ci ñun de ñu suñuy nopp ni boy toj leen fi gaaw ñu ñibi donc loolu mu wané ni manam drapeau teungej bi ak drapeau teungej rubiscoa bi ba légui mu ngi dox té yeen ñu tagat ci loolu parce que amna ci yu ñu nekkon yo xamni nekkando won nañ ci ngeen jité ñu di ñu tagat tay ba ñu ñëmé taxaw tay di opposé wu di wané ñi ñun ñoy ñan ya ngi dégg loolu nak tay lepp lu ñu am ci art ak nu ñu ci mel rek dañ leen koy santé rawati na yow parce que tay bari na ci lo xamanteni jaar nañ ci wax dëgg yalla nga tek ci sa loxo bari na ay contrat yo xamanteni damay tok nga ni ma ciapta diiw ak diiw da la soxla ma jël sama téléphone nga ni ma lijeentil mais défel ni ak ni ma dégg loolu def ko parce que ku la jitu ci neegu lende mo la meuna wax foy toge lolou lañu waxon budé bamuy dugg ci neegu lambaangi tak man ma décortiquer ko mu leer ni len budé bamuy dugg ci neegu lambaangi tak parce que c'est très important bari na ci ño xamanteni tay bari na ño xamanteni tay bon jitu nañ ci mais dañ doon nelaw donc yeen ñi ci xamanteni suñu borom def na seen xel yewu ci tay amna fu ngeen ñu rawé yeen ba légui te ndamo wo len lool ndax yeen ngi tourner di ñu joxat lool ñu ñu jël ko tay di maintenir lool di ci dox di nuyu nak bu baaxa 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 baax ñi fi tew ñep di ci jital Pape Samb mi parce que momit wax deug yalla dañu jaar fu sori ndax lu ne jaar na ci suñu digënté tay bo ma féké Mac Abbas mi ñu jaar kërëm bu ñu ñëwé bu kadja bu jabar ji yakul ansar dañ nan ko yakal par force mu dem par force da koy def dem yak ñew tekni bu ñu ñëwé fekku ñu fa bon añu Pape Samb waccagul ñu ni ko eh gënël ñu añ bi mu dem gënë añ bi jox ni kon ñun famille lañu Bari Bagage TV Moussa Bari Bagage dama ko koy wax chaque jour ni ko yow yi dafa yi day nan bo sax ko police dafa tepp lo ki deugul ay dessert lay gënë comprendre nga Moussa Bari Bagage TV aussi Moussa suñu rak la mais suñu xarit la nit ko xamanteni wax deug yalla yalla moñu boole dama ko koy wax ak a chaque fois maneko bari na ci ño xamanteni tay amana peut-être bu buñ ma wowon duma jog plus rapidement rek dama may jidi parce que aja Moussa waaw waaw ñu bayiko mu ñew rek momit waaw mu ñew fekk ci mbay yi rek legi Moussa bo noppé rek nga ñew fekk ci sa frère da nga tombé juste muy def témoignage ci yow waaw ki moy Moussa Bari Bagage je pense que mom aussi kenn d'autre ko présenter mu nek ndanan nek dekk teungej nek ndaw nek ci yoon momit ñukay ñaanal yalla Moussa yalla na yalla yok xam xam bi yalla deugereul taxaway bi waaw gis nañ effort yi ngay def que ce soit en tant que acteur comédien mais que ce dans l'audiovisuel aussi gis nañ effort yi ngi ciy def taxawal ci structure di jogo ka daanu dinañ delu ci yow dañ la doon dalal rek mbay ñu bay la nga yeggal muy ndanan di sama xarit waaw waxna ko ci interview yu bari maniko artiste yi bari na way ya ci sama xarit waaw xam nga lutax parce que dañu bokk benn dekk mu jox ma benn cieur bo xamanteni ni man cieurama sonal sini kuma ko jox ku nek rek ma delo lako ba mat sa te daf mako jox du def luma yegul lumuy duggul nek dina ma wo ni ma ciapta maniko na mu ni ma li ak li maniko waaw nañ def des fois buma nekké ci dara sax mu woma sax yow da nga bëgg Dakar torop ñi bisil nangam sax affaire yow maniko waaw non dina ñew ñu dem mu doon ko xamanteni aussi sank ni demb ci guddigi lama wo ni ma ciapta gis na affiche bi num démé non nang ta bi may def affiche bi ci ñi wara def direct yi de tago moko parce que mais xamna ni ci lum japp buma neko sa way ñewal nga cadre ci dina ñew cadre ci comprendre mu doon ko xamanteni dal sumay wax ci mom damay sori Proxy TV ñi taxaw ni xam nga ni mang fa won ak contrat émission bu bima fa doon def muy nañ fi tassé ba contrat bi jeex ñu wara renouveler contrat bi ma nek ci ay contrat jam production di dem production dem ak ñew lool motax renouveler mo won contrat bi tay gis nga par surprise ñu bettat ma ci jour anniversaire bi ñew déplacer wu ba joggé keur massar ba fi au nouveau de refesque ñew assister li nga xamanteni tay mom moy birthday bi ñoñu aussi jiwat nañ ma colère te yow amna lo jotta liggéey ak Proxy TV ndax dang souvent yaangi ci émission yi ñu nek di def ngay ñew di jëmmal lool bari ben bar mom dafa con ni mom non zéro stress loko def du mer lool la ma nexé loko def du mer yaangi dégg Pape Krasey dañu xalendo ci seeni tank yaangi dégg muy nit ku bax ko xamanteni tay xolul tay day xol demb yaangi dégg don ko xamanteni man munu mako fay
moyer site BMIC bi mom site internet BMIC bi mom moko yor donc di ci liguey mu ci comprendre donc ko xamanteni tay wax deug yalla lumay def rek momit daf may wax man fuma tolu daf may wax yalla xamna ni barki dem dafa nek ties ma nek geejeway nar tv ñu nek fofu ci ben gargot buñuy liggé dafa wara daw ci koor gi ni mu woma téléphone ni ma fo nek mu ñu li wëglé mu ñu dama soxla li wëglé man ko man tamit dama soxla li wëglé ñu cross mom lu déggo li ñi déggo té lepp ñun ñi ñëpp tay bo xolé ay doomi tëngéej lañ ben bar tëngéej la dëkk bari bagage tëngéej la dëkk ñi ni Abbas ku ne xamna ni tëng ñom ñoo bokk dëkk waxuma sax tëngéej waye dañoo bokk dëkk Sherif Ba ki mo mujjé ñëw au niveau de groupe chat famille tay mu fi dox rôle bu am importance ya ngi dëgg ñi may andal ñep wax deug yalla dama koy wax niko Sherif fo ne mune ma fi man ka talal sa auto nga ñew mu tal auto ñew yaay deug ñu dem di course ci auto bi bo auto bi pan 307 bi ñu mujjël yor dafa garé mu ngi fele Moussa xamna limay wax ku ne lañuy duggal 307 dafa garé mu ngi fele fay Muhammad benen Ford Focus bi dawé nañ ko ba ma nga ca garage ba tax té lepp ci ay programme luñu def rek ci ar lañ koy dox té musuma gis mu changer kanamam nima liw ak li suñu jabar yi ben lañ ñun ñuy tok ñepp Abbas mo ci salivateur té mom da bon rek mo tax mu doon salivateur yaani mais ñun ñepp suñu jabar yi ay gaay lañ dañuy kafré xam s'amuser vraiment buma topé di décortiquer ni ñuy dundé sax amana mën nañu sax ci plateau mais contenté ak mbékté bës bi nak suñu baye Habibou Diop lañu ko jaglé voilà bëggon na xam aussi lan mo indi choix wu Habib lan mo tax nga jaglé bës bi Habib ak lan mo indi lool ban moment la lool nek sa xet waaw xam nga sénégalais tay nit mën na def dara rek ñu ni li xew ni mo tax mu def mais man lumay wax lu nek peut-être dafa am luma ci joxé nañu dem bari bagage tv ñu suivre entretien bima def ak sister Nuntulati Amina yag na ça fait 2 mois ou 3 mois derrière mani man damay rendre chapter family dañuy rendre hommage Habibou Diop yalla def ma wacc ko covid bi gën ñoo sonal ñu très rassemblement yek yep ya ngi deg ci bir lolu bi lolu amé mani déjà kon nañu baye ba corona bi jeex donc comme corona bi day soga jeex te koor ga ngi soga ñew donc 5 avril don sama besu birthday mani ci 5 avril bi na fexé ño xamanteni ni dal dina ko rendre hommage ci li nga xamanteni tay mom moy bes bi ya ngi deg lool motax mo amone ambition wu rendre hommage ki nga xamanteni moy suñu papa Habibou Diop ndax moy borom bes bi waye nak comme dafa may invité mom comme niñ koy waxe rek waaw ko am gam mom da ngay doli wat ñeex legi waaw ñu delu ci wat ci suñu frère en suñu rak Moussa Bari bagage Moussa Bari bagage bi mom numu deme non bagage mom bagage lu mu samaay deg sank Abbas dila waxal ay wax yu bagage bi nak gaay dañuy laaj a chaque fois Moussa Bari bagage exactement bagage lan la wa Bari bagage day parce que amna ay bagage ay yamba yu ay bagage la surtout ay bagage la wa mais ay bagage suma soyo rek ci di boy wax affaire de ki bagage mën bam dess affaire da yamba affaire da leneen parce que police mën na ko deg li def recherche ci man te man dafuma dara police li enregistrer sa appel wala te sekhuma ak ñom dara dama la ba ngeek ba outo police tax ba legi outi wo carnet wa kay ndax dafa la ragal legi waxal lu ne bu mu dess lolu jajeuf Moussa bëggon na xam sa digënté ak tiaf exactement comme nim ko waxé def na ci way témoignage né ci biir comédien yow ya ci xaritam lolu lan la def ci yow lolu onna Seigne Touba dama tok ban kasse xamni même lolu même bu ko waxul sax man dama ko xam quoi mais le fait que mu def ko publiquement manam lo xamne aduna mo lay setan ban de caméra mo lay def yo paré wo am ndey masque affaire mo ndey masque fin ko branché parce que do changer prise bi fin ko dougal Je ne sais pas si vous avez fait un peu de temps. Bien vrai que xamna ni diapanté nañ bu baakha ba parce que xeyna sun borom mo nu bolé yaangi deg mën na ni ar mo tax ñu xamanté mais xeyna sunu and man ak mom yalla mo nu bolé dal parce que Abbas la ñëk xam sax ko mom comprendre nga Abbas tamit nek oeuf nek sama gain vraiment xam nga momit yagguñu sama minenté mu nek sama xarit mu présenter ma tiafta affaire yé non tiafta tamit fekk na ni xeyna meluma nen sax mais qualité yu tuti rek la ko Abbas doon wax ci Moussa
après xeyna ñu and man ak mom ñu gis yoy tamit xam nga yalla def tamit ñu gëna jafante mais da doon neex trop nak mu mëna wax lool comme niko gaay mu ne xam nga dama mënul wax mais li nek sama xol dal xam nga mënu mako gëné vraiment mais diko xamni diko wax ni wonu borom touba fi mako tek tamit xam nga mën na tek mo fa kenn quoi parce que voilà parce que sax la quoi niko jëw jël initiative ne la yow yaay sama xarit xolé te nga jaato xam nga bari na fi ay sunu papa yu fi ne ñeneen bu ko waxe nak du tagal ko manam man kasselam quoi comprendre nga parce que ñun ñep ay gaay nañ suñu bir mais yow ko la cité nala yow sama nangam nga am nga fu lo tek mais ñun dañ koy ñaanal guddu fan ak wërele comprendre nga lim bëgg ci art moko xam yalla nako suñu borom defal parce que comme niko waxe moma mok fouf mais lu neela kay wax da xey wofam mo waral lool xébuluma tamit li nga xam tane mom lañu yor muy suñu site bi di bari bagage tv tay bu ko baro di woon mo woko won na borom touba même bu mënu gattu sax bu négocier buñ ñëw ci duñ def li wala li mëna ko faal bisu daam lumay def dé mëna ko nañ ko def dina def lu touba renvoyer keneen ko doon ki comprendre nga à chaque fois tamit des fois mo may pousser assez ko ñu jëm animer site bi tay bu site bi tolo fim tolo ni tay worna yalla def na ci loxam bu baaxa baax parce que tay gis nga ay œuvre bi fay daw mësna tok wallahi dama ñibi worna yalla ndaysan sama bi daw quoi parce que da am ben message bu mu lit bu xon dafa frapper waji ne ko yow ma lay bo bele ma lay proposer contrat ngay bañ té mom ba par ma lay gis bari bagage tv xana xaj du xaj rek manam di bonam pour xamal la ni nit ñang yaaka ni xafto ma ngi koy fay aduna la ci bir té yalla xamni limay defal mu xaj bi defal moko dara mom moy defal parce que mi may image ba par di def ci man xaliss comprendre nga kon ko amo fayam worna yalla ci di am yo xamni manam xaju ci caméra yi billahi imagine nit tok quoi di wax lolu na lan sayo xana xaj du xaj rek ma lay proposer contrat ci ñewoko xam nga bari bagage diel la xala xaju xaj rek munako man memer xaj bari bagage mo doy te pourtant du deureum bu mako fay billahi wallahi kon dal ki mention essentielle a liwi france djumna comprendre kon dal billahi say ba koy ñaanal li mu koy fete ay atet comprendre nga yene gi mu am tamit sunu papa ji xamni mom lay defal liw tay sunu borom fay koko ndax tay munona wote lenen comprendre nga munona wote humbay wala numbay xam nga yoy non o ci yenn xalé yi ñu ñew ba tressi comme ku melni ay maxi fashion ay ki keneen ki kay batare wa ñeu batare si kon boy yeen nga recevoir ay batare waaw de en tout cas gaay li mom il faut ñu régler problème amna problème bu bes jutu na man affaire yeb dama ka daan fekke mais man touri sax man koy soga deg sega daan nga def luma may ndub nga wax ma daan ngeen boole wonte mais legui dafa mel da nga mel reño deggo parce que da nga daan def bu may defé dara nga ñeu boole ma yow bo defé mom mu ñeu boole mais bi boole wo mom boole wu lool dinañ ko régler après waaw bay tiafta bëggon na nak ñu waxtaan touti hein ndax baye tiafta amna soxna waaw man 2008 la marié say 2008 boba xewago de waaw non xewaguma mais gor la bobu waaw deg ngeen neena donc gaay xalé jigen ni di laaj numéro parce que des fois ma gis ko bind numéro tiafta nangam sang est-ce que des fois du am ay xalé nit wo la ne la fans bam yag mo wax la leneen lul fans du am yoy du len di dal waaw mais yeen xam ngeen ni théâtre amna sensation non man li nga xam xam na dara man ma lay laaj man amo lenn lo me laaj bo ma nare laaj da ngay juk non man ma non dama bëgg bu leer man ma yor sama plateau di diriger sama plateau man kenn duma laaj non boy voilà merci buma laaj merci abad non man kuma neex lay laaj luma neex lay laaj plateau bi sama plateau la man may xol kuma neex ma invité la suma nexé légui da ngay juk ndax bama nexé ci nga ñew kon suma naxré da ngay juk fi mom may bour may bumi waaw may xol numa neex nak laaj as bo amé ay question mën nga mako yonné lu mu soxor dina jall en direct fi amul luñu censurer voilà donc chapter lool non bëgg na parce que aussi nek artiste dafa metti et puis naka ngay dundé sa soxna appel yi des fois fan ci wola goudi ah dang ma neex dang ma nangam sa soxna nan lay dundé lool waaw mais parce que man mom damay sante yalla parce que sama soxna ci art la ko fekk fi la ko také bima ko také ni ko togal légui doto ko defati man ma koy def donc elle est très compréhensive parce que xamna ni borom kërëm bon limu est-ce que do ngeen jël frise bi dafa yolom carrément wala ha da yëngatu da am lu ko yëngal ba bu xol voilà fil bobu bu deggo rek moy ki harmo branché ni bi nga yow mo ko la do lu ko sa ko ba ni bo ko la ko ni ko to ni ko de ma ko sa ñewal ci ki la ci ar la am také après mo xamu do wa on ya da fa lay ko wa ko rek ngay bañ ha fo rek action ni la c'est bon
OK man sama soxna si art la ko také maniko togal man may dem quoi wa vraiment mu nek ku compréhensible aussi xamna ñun mbébét bi ñuy doxé parce que bon souvent lu ci bari mom daf may wax ni sit nangam diviser nañ sa épisode kon koku mom da nga ra ko togal c'est le contrat les xol wa ça ay loko neub dina ko xam est ce que comme ça ay bëgg xam sit yi ngay diviser ah est ce que neul de xol fi buma ya dara ay ñaatu fi affaire bureau bi amna 2 amna 4000 fi 4000 fi ak yi di blum fay wa lolou mom moy lool wa ñoo suñu jabaré wa dañ leen di remercier parce que aussi lolou yombul quoi souvent ñun dañuy genn comme yagul dara 3 jours yi ni xawma tay da fi togat parce que 3 jours yeb ma ngi won geedji way ci production buma nekkon comme nonou rek souvent aussi chapter family ñu nekk ci production yi ma may teñax rek bala ñoo duggu gudina dembu da naka bi fi duggu 4h du matin jotna comme nonou te à chaque fois bon mu ngi muñ lolu di tok parce que xamna ni métier bi mom mo nekk mo démé non yow xam nga limay wax bu tay yaangi fi suba genn nga Sénégal ginnaw suba yaangi fi ñun ñi nga xamanteni say rak lañ sax buñ la soxla pour ñu jot la c'est tout un problème mais kula wo téléphone di ngi ko jël mais pour ñu gis la bu mëna partager ci yu bari day xawa jafé à travers métier bi donc lolu aussi bon dina ko comprendre bu baaxa baaxa baax wa sa machallah lolu amna solo Abbas dafa am lo ci doli yow am nga soxna man amon na sai não amon não sai não me dá muito jump paga vamos lá caro que é show bom vamos lá sai meu lui amon isso não é mal ainda yang Andrek ah todo Andrek não amon na não me amon tu mano amon tu mano yalo mo binde ande yalo mo binde tago amon na só não amna aí bando ao yalo def suñu digënté xam nga taxaliko ma ngoy santé yalla nak mo timi diko ñaan mais non des fois man lire ay commentaires ñu nan Abbas da nga beau dama koy gis dama lire sel commentaire dama rer rek mais Abbas da nga beau Abbas yow nangam xamna na ñoon dañ lay tester pour xol mais yaangi sok ci xalé yi non man nak xam nga yalla dafa def wa yëngumuma ci yoy xam nga bay faal la ligéy bobu dal do ko do ci wa duma ci yëng yaanu yar yaa jobewuma non da nga bëgg mo wax ma wax li ma xam ci yeen wala non ma bay non non lañ bay non yow nga sa bay lu soxlu na leen nga ne mo wax non xam nga rek mais nak aduna ak ba sey ngay defew té salam ni rek yow mais yeen non ala attends da leen tag mais yeen ay sim kat ngeen mo sa way man yegna lepp sa way gisuma dama dem def sama investigation ñew say man duma ko ndaw de lu ngeen ma tek ku neko suñu jabar kay mais man kenn ma poser question non dama ndak ku neko suñu jabar kay émission bi day jé wuy ma nañ jall ci benen question OK lolu voilà lu fi jaaron jall la donc dañu continuer ñuy wax ne voilà donc ñu ngi fi ci Rufisque tay di anniversaire bu baye ci top say mbay émission bi day jé ah mbay sama xel comprendre nga sama xel waaw mi ñaw sama xel waaw damay réciter waaw vraiment ci mom ni parce que gis nga pecum lire bu nexé ndey jaté ci mbagge tay bo ñëwé ci dafa am sank lu mu wax lu am importance té il faut que nit ñi di ragné dara parce que nit andul ak nit ngir dara rek pour man ci jamono ak ci âge ak ci dara lepp lo gui liñ nane tout acte doit avoir un but lañ wax n'est-ce pas donc suñu and bi amna luko lal muy deug djub ak djubal xol ni carrément ñun dara waratu ñu mëna séparer du jigen parce que li gëna mëna séparer aduna ci nit moy jigen ak xaaliss su la yalla dimbalé ngeen muccu ci lool rek pour man seen and warna mëna continuer mu doon ko xamanteni man sama frère des fois damay nek Instagram direct suma lancer rek gaay tuwigment ana Abbas lañ wax damay setlu ben remarque bo xamanteni tay ku koy defal vidéo rek da nga nan Abbas domi ndey baye tiaft man ku may defal vidéo da nga nan baye tiaft domi ndey Abbas wa legui lolu dara mënatu ko dindi ci aduna muy lo xamanteni ni tay lu neex la ci xol tay bir tiaft family mu defa jouer rôle bu am solo sidi damay dem signer ji contrat man sam wal bop genn dem signer contrat bi ñew suma ñewé woko ni ko boy signé na contrat am ni mu wa baxna yaangi dégg ñu tok fi ñu tok ñu woko téléphone ni ko bass dañoo soxla li ak li mu leen ah xaar leen ba tiafta ñoo mu woma téléphone wala mu woma téléphone ni ma tiafta ay gaa kat dañ la soxla ci li ak li comprendre man ko lal la luñ soxla mu ni ma prestation lañ bëgg affaire yi ma xol
def contrat yonne len yaay deug bax limay suli donc muy cieur bu ma jox au niveau du groupe Tiarta Family tay man dañ na dem na bo mom bu dañ nan ko an sa papa parce que souvent da ngay gis ni damay don papa am ci role yi ñu jé té pourtant magumako momo mak mais joxna ma cieur bi ñu ngi and bon dem na ba bon li ñuy dund ñun ñaar dañoo dem ba mu rombu len li motax amour bi da fay dox ak leneen len parce que bañi andu du tay yang koy wax sank diko kafwalé té lool dafa am ñun simb nañu lu ne def nañ ko comprendre nga donc yow mi nga nekkon suñu jabaru gaynde non man buma la laaje non defal nak lima la waxal la lay waxat man suma la laaje lima bëgg lool ngay wax da ngay d'accord ci lool wala doto wax d'accord kenen kam wa yek teubul fo comprendre wa legi ñu ñu teub simbi ci quoi comprendre dem fi ay ñaakro xam nga lu bari lo bayil fofu mbay téléspectateur kon ñu tes bor bob bayil lo parce que lo histoire jambour la man sax sama yone newu ci mais comme ñing koy waxal newu ñu fi dënduru jëw waaw jëw lu waxati ci lool duma waxati ci lool kon di yow yow ki as ñay mu ngi ñu image ngey filmer na yem ci téléphone bi da nga lima la wax rek waaw et tout ça donc ñu ñuko daan dundu daan xam nga tay yeen ngeen ño yaron ci montage poème sans cœur d'ouverture balai damier tant d'autres n'est-ce pas non si c'est très important ñu éclaircir que ni ñun on a fait tout def nañu balé dañu mbapat def nañu balé xew leen ne ciop non xey ñu ñuy ciop mom koko lolu ñu aru legi gaay dañu xey rek wala wala ndaw ben 6 mois rek ñu ne ciop ok ok lolu lolu il faut que ñu ñuy baye ñun dañu carrière donc def nañu balé yeen ñu baasi des fois xam nga ñu yeen ñu sabari lu ne ñu def ñuko donc ñu maîtriser rek comprendre nga xamni tôt tard tay dara dina pap kara sey ay as ndjay dan fi gaddo ay ndeer ciol mbeumbeum lu ne def nañ ko donc chef de famille gi mënul won ñak parce que ñiko ngembon la muy ay nit yo xamanteni nambu fa xam xam bi desone 100% sax gem gem gi fit gi ak fulak fayda bi dafa taw donc dan dem ci ay compétition yu bari di ñëwaat ci mom rek muy sama frère makoy ñaanal limu bëgg ci xolam mom moko xam yalla nako yalla defal abbas ak chafta duñu ñaar ben lañ tay yalla mom moñu boole ba nga xamanteni mbolam luñuy def lu nekk rek dañ ci déggo ñu ni ci liw ak liw ak gi di nuyu nak bu baaxa baaxa baax sama ben artiste bo xamanteni mu ngi ci man biñ mako joxe ak légui yag na donc on a tout fait contrat bu mu am mu yalla RTS Yes Dakar n'importe buguma ki mais si tu me diviser c'est jël sen contrat yep aussi ñu ngi nekk di liggéey ensemble muy nabu ngom ngom jaari xuje ma xuje ak birum ngor makoy wax ni na dund lu bare bare parce que dafa dégg lu ne yaay dégg dafa dégg lu ne mu gunga teuxlu yaay dégg tay ci suba lama wonni ma bayil gato bi nga commandé won fofu man may jënd gato bi barki sayidina muhammad gato bi mak as ndjay couture mi ñoko dem jël ji jaxay yaay deug mu commande ko ñu dem jëluji ko mënuma assister parce que sama jëkkeur dafa ñew yaay deug mais gato bi ñëwal nga jël ci ko kon koku man awma fay pour te dire que ni Tiarta Family ben lañ sank bima Abbas di woné ma foné man gana mënu ñew li teranga yi ngeen gis fi yépp moko jënd tek ko kon lolu familiarité la comprendre bax ni ci li Tiarta Family non lañu mel ñun amuñu xajj ak seen ci li ak li ak li ak li te ñun bon suñu groupe bi ben cadre la am